intro. wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk ñu leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel seen YouTube bi di Réseau Sénégal wala Sénégal Réseau ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal te dina ñëwaat nag ko xam ne naka nañuy taali say données mobile bu fekk sa données mobile dafa fay waaye laa yow mi nga xam ne doo jëm téléphone noo koy taale am nga deux possibilités pour taale ko noonu kon dañuy dugg dèjà wan leen naka la ñuy taali say données mobile waaw balaa ñu jàll ñu am lu ñu leer la mooy ba tey Sénégal am na ñoo xam ne taal seen données mobile mënuñu ko am ñoo xam dugg passe internet sax mënuñu ko te Sénégal toll nañu foo xam ne wuroo dem si kenn naa ko defal ma nangam yow mi nga xam ne nga yor sa téléphone WhatsApp ku la envoyé message ak loolu ni la di nga ko lire kon nag war ngaa def loo xam ne lépp lu def xaf sa téléphone rek war ngaa mën def ñu defal la ko loo xam ne war ngaa mën defal sa bopp pas nga def si keneen mu la koy defal ndax portable la ñuy wax portable individuel yow doo ko yàqu lu ko jox kenn mu la koy defal ndax mën na sa jël loo xam ne say photo ba di la def si loo xam ne di la santas te loolu lépp mën naa ñàkk loolu lépp nag mën naa ñàkk kon nag loolu lépp yow nit ki danga kaa mën a moytu di topp yu site yu mel nii waaye yeneen site yoo xam ne danga si mën a jàng yu mel nii ndax si kanam tuuti rek Sénégal dana dem foo xam ne képp ku jàngu déjà problème day causé jàpp naa kon ki ngay dem naan ko defal ma nangam Wolof Njaay wax naan ki nga def nangam chaque jour nanga même jën mu wan ni nappee jën waaw kon nag koo dem naa defal ma nangam war ngaa fexe moom loolu li may def noonu mu wan la ko nga man ko jàpp naa loolu moo tene kon Sénégal dina dem si kanam tuuti képp ku jàngu rek bàyyi xaw a yeewu si addu tuuti rek di nga am problème muy wax jàng nag wuñu Sénégal moom bu ne jàng rek dañuy jàpp ne jàng français waaye bu ne kii intellectuel la rek danaan français jàng bu ñu koy wax bépp langue boo jàng boo mën a jàng baax moo xam français ba ilaa ki nga xam ne daa nekk si ba jàng franco arabe ba ilaa ki nga xam ne day jàng daara waaye bu ñu Sénégal bu ñu nee ñu moom loolu jumte la bu ñu nee jàng rek dañuy jàpp ne kuy ko xam ne mi ngi toog si ba français di jàng ilaa loolu noonu loolu jumte la ndax bu dee langue arabe bu dee français ab langue rek la bu dee arabe tamit noonu la ab langue donc jàpp naa doomu daara bi kenn ëpp ko ki nga ko doon intellectuel doomu daara bi nga xam ne day jàng alxuraan ba mokkal ko wàcc ko kooku kenn gën ko doon intellectuel kon nag loolu jumte bu rëy la bu ne diw dafa war a jàngul intellectuel la ba jàpp ne bu ne intellectuel mooy ki nga xam ne toog si machine ordinateur te ne non intellectuel bu nga waxee képp ku jàng rek lépp ba fànn boo mën a jàng rek baax na moo xam arabe nga jàng moo xam daara doo nga jàng dong daara bi nga xam daa toog si daara ci mbaar toog jàng ba moo ko alxuraan génn ko kenn gën ko doon intellectuel kon dèjà yooyu nag nañ koy moytu bu baax rek bu ne jàng rek ñu jàpp ne non lépp loo jàng rek baax na jàng moom bépp xam-xam boo jàng rek baax na kon dèjà dañuy bañ loolu entre parenthèses bu la wax nii rek kon dañuy dugg dèjà wane naka lañuy taalee condition boo ñëwee sa paramètre da ngay fexe rek fekk téléphone yi duñu bokk man nag fii lay dem waaye fexeel ba gis dem ba fexe ba gis réseau mobile waaw kon damay fen ma dugg connexion fii sama kaw téléphone nag dañoo bokkul moo tax boo fexee ba ñëw réseau mobile da nga ñëw fii nii fexe ba ñëw réseau mobile fii nii réseau mobile boo ko fii ñëwee boo cliquer da nga ñëw non point d'accès fii boo fi ñëwee nga dugg déjà man plus Tigo laa yor moom laa bëgg a permettre pour muy tàkk dama ñëw ajouter su ma ñëwee ajouter ma ñëw noom fii ñu ma bind fii ba bind VOP point Tigo ma enregistré ma ñëw fi si kaw fii moo xam ko fu ma nekk tamit téléphone moo fexe ma ñëw ba enregistré bu ñëwee day bind enregistré nga enregistré ok nga ñëw si deuxième bi nga bind fii VOP point sentel point com ok ñëw fii ma enregistré ma gis su ma enregistré ma ñëw fii coché ko ma xaar ngi tàkk na mu ngi si kaw signal déjà tàkk na bu fekkee tamit orange nga yor noonu ngay def compte ngay def nangam ngay def orange point sn bu dee expresso nga def expresso point sn da nga fexe daal soo ko paramètre na nga ko enregistré déjà ñu wan la beneen di tax ñu wan leen beneen méthode bi ñu ko war a jaaree ndax am na ñoo xam ne mën nga koy jaaree fii te du tàkk te boo ko jaaree fi tàkkut il faut nga def ci beneen version boobu dañuy ñu supprimer bi ñu fay ko ñu fay bii nii
ça fay nañ ko dañ def si beneen version bi mooy bii beneen bii des mooy mën ngaa dem fekkee da nga def bii tawkut da ngay def bii ndax bii boo ko defee bii waa Tigo ñoo lay envoyé message mu njëkk da nga naan woo waa Tigo ne leen sama lii dama ka bëgg a paramètre ñu envoyé benn code boo xam ne da nga koy enregistré installé mu ñëw bii da ngay def yes sax ni nga duggee connexion Tigo rek yes sans yes connexion Tigo yaa ni leen koy duggee de bu defee connexion yes sans yes nga ñëw fii set bi mooy confirmer set bi nga ñëw sax fa la waaw set bi waaw nga ñëw confirmer son mobile enregistré nga gis nga ñëw si 1 bi envoyé encore ba tey confirmer ma bàyyi ñu envoyé waa Tigo envoyé message boo xam ne bu accès dama koy mën a installé mu ñëw pour sama données mën a tàkk kon dèjà nañ naa taaxir ba waaye sa code bi ñëw na dégg ngeen code bi ñëw na damay wàcc sama panel sama lii bi sama réseau bi mag message de configuration yaa gis ma bës ko nga ñëw bu ñëwee ma gis ma bës ko si kaw installé yaa gis tàkk na ñaar yëpp mën naa nekk waaye nag bii nag moo gën a yomb waaye nag bee nag yenn saa nga jaar fa du tàkk loolu na xam lu koy waral nag waaye yenn saa nga jaar fa bëgg kaa permettre foofu du nangoo tàkk waaye fii boo fi ñëwee moom incha allah boo ko permettre dina tàkk kon nag loolu dong la leen wax pour lañ koy ñu defee ba paramètre sax téléphone données mobile moo xam téléphone bu bees la ila téléphone boo xam ne dana kaa indi pour koy defar loolu yëpp nag moom la ñu di leen ko jàngal ni kon nag dinañ jox beneen suñu beneen yoon incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh